أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مبكي جلتي مبكي سنغال نيون لين دي نويو دي لين غرم دي لين سانت سو لين غيسه توغاي وي توغايو labante bir la ndax dafa am lo xamantene ñewna ci aduna bi ñewna ci rewu senegal yitt waye li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax hubbul watan min al iman fimne ni aduna bi yep la dal waye ñu ngi ñaan yalla mi dara teewul yal nako yalla teggi ci aduna gi yeb waye tamit yal nako yalla teggi fi ci senegal nu mu gëna gaawé ndax febar bi febar la bo xamantene rek yalla rek moko wacce ngir jangal doomu adama yi ngir won mom yalla dayoom ngir yalla mom ci bopam mu woné mom rek dong kot moman kenen mënul kudul mom yalla xam nañ né yow rek ya man ken mënul kudul yow lolou nak su fekké né ñepp nangu nañ ko ñepp war nañu déllu wat tout delu wat ci sen borom ñaan yalla yal nañu yalla mussel dindil ñu bi jangoro lo gis yalla amna nim koy nango ñun ñepp nañu bolo nek ben say al jamaatu rahmatun yermande yalla mu ngi ci mbolo bu nek ben say nek ben xol nek ben yene ñun ñep nañu and ak suñu yene ñaan suñu borom suñ ko ñaané rek insha Allah ta'ala dinañu teggil jangoro gi ndax lu melni xewon na yag na ci yonenti sallallahu alayhi wa sallam da nga don tok ba mu yag yalla sanni bekor bu metti ci yonenti boba mu metti lol yonti yalla Musa bi mu nekké yonent mom ñepp xam nañ né day wax ak yalla té su wax ak yalla yalla da koy nangul waye bekkor mos na ñew ci waxtom mu andak nitam ñepp dem ci xéer wa ñaani ji yalla ne yalla ñun de dañoo am bekkor ndox amul dara amul jur yaangi de nit ñi sonn nañ yalla ñu nglay ñaan nga dimbali ñu nga dindil ñu li yalla ne ko yont yalla Musa mu ne ko na mu ne ko mayuma la mu ne ko sama borom wax ma lu tax may dooma may mu ne nafaq bu ngi ci seen biir lolé nas nafaq bi dem yaq lolu motax duma len may mune yont yalla Musa ne ko yalla suñu borom mune ko na mune wax ma nafaq bima genné ko mbolo mi yalla ne ko duma téré dara ba paré diko def yow kay andal ak sa mbolo ngien dem ngien nga war len ci walu yalla ba xolam delu si yalla so len ñëwé so len ma ñaané rek ay wa ma defal len yalla may ko xel mu dem andak mbolo wam mom yont yalla Musa mu dem ñaan ay wa di war ba nafaq bi ci nekkon ci bir xolam toy delu ci yalla bi xolam delo ci yalla ñu delu ci xeer wa fimne allahumma ak yalla fim koy wuyo ben la waw legi nak ñun julit ñi ñaata julit tay ñoo xam seen bop ñom ñoo xamne ñom ci seen bop li ñuy doxal
ak li ñuy wax ak ni ñuy doxale dara baaxu ci kele mom yalla def ko ne nafaq mo nek ci sa biir yalla xamal na ko ko waye ñun ñaata nafaq mo nek ci suñuy biir e way nañu delu tuup xamne yalla moy mbir mi nañu delu suñu bop ci ragal yalla ñu delu wat ci gem yalla xamne yalla mo meuna jexal li kullu shay'in nak lahu sababun lo gis amna sabab ñu ngi sabab docteur ya ngi sabab ndeysan ma sha Allah nguur gi ñomi def nañ li len war ñu ci sonu kérok rek ma ngi xol ministre bi yoré santé ndeysan soko gisé da nga xamné ki sonu na lepp ngir bëgg réewam ñun nak wa Sénégal ñunit nañu and ak discipline ñu dégglu li docteur yi wax nañu jël masque yi def ko ci suñuy bakkan jël suñuy gant def ko ci suñuy loxo fu way tollu na nga fexé ngay jël ndox ak sabu di raxas say loxo bamu set wetch ñun ño mëna sétal suñu bop ñun ño mëna dindi jangoro bi ci biir Sénégal jangoro bi doxul jangoro bi ramul jangoro bi dañ ko bot soko boté nak yow ya koy yobbu kon nak dañ nit ñi nañu yërmanté xamné fi Sénégal la ñun ñëpp bokk nday ak bay yéene gi nek ben ñun ñëpp ñu ñaan yalla li joggé fi waye nak lepp dé ci discipline lay amé na nit ñi jël seeni masque sank rek ma ngi déglu docteur yi naan masque yi nañ leen jël ndax ka communautaire yi bari na torop té xamuñu fu mu joggé é way ngal la gor gor lu leen Sénégal gis ngeen nguur bi mu ngi ci japp di def lu né Diouf Sarr bis bu nek mu ngi genn di wax man mako suivreal sama bop def nañ li leen war li dess nak moy li peuple bi li leen war moy tok ci kër yi kep ko xamantene amo fo jëm loy dem li amul farata jarul ngay genn di dem togal sa kër nga ar sa bop ar sa njabot ñun serignu rew mi yépp li lañu wax dalé ko ci nak khalifa général Cheikh Oumarul Fouti Cheikh Mohamedul Bachir ba ci khalifa général suñu bay bi nga xamantene momit ku bax la Seigne Muntaka Mbacke li la wax ba ci suñu bay bi nga xamantene mom moy Seigne Ababakar Si bin khalifa tiwawon ewa ak khalifa généraux yi ci rew mi suñu kër bay ñass mam limamu lay ndiasan bayyi wuñu kenn ñepp kaddu bi ben la kaddu islam ben la alquran bi ben la kon nak ñepp ñu teunku ci ñi nañu fexé deg li ñepp jëfé li docteur yi wax ñu jël suñuy masque ndax mbir mi mu ñuy xawa jaaxal kon nak yalla mo am pay yal na len yalla fayal bopam ndim gëreem mbolo mi mbolo yi tamit di dajalo lolou baxu ci ndax gis nañ jangoro bi lu mu gëna yeb moy mbolo yi dajalo suñu sañon marché yi il faut marché yeb ñu tejj leen ndax ni ñuy rej lo ci bir marché yi moy indi mbir yi kon nak li metti na waye ben wèr nga koñe ci sa bop baña genn def couvre-feu même beccak sax li su continuer dañu wara def couvre-feu bo xamantene beccak la ken dotul genn ndax nguur gaangi seddelé ciép liñ koy seddelé moy ne nit ñi tok kon nak su démé ba ñepp dacc nañu fexé même beccak bi donté wèr la ay wa nit ñi ñepp tok amul guddii amul beccak ñepp nek ci kër yi ndax ñu mëna daan fièvre bi nga xamantene mu ngi daan pays yu bari gis ngeen ñun Sénégal dekk bu tuti la Amérique demb rek ñenti téméru nit dénañ ci demb rek gis nañu Italie Espagne liñuy ray ñun loolu xejul ci Sénégal kon nak ngal nañu discipliner xamné fièvre bi lu am la ñu moytu
japp suñuy njambur ci suñuy bir kër yi njabot yi tamit ñu téraléena genn kër yi suñ ko défé rek yalla jappalé ñu dimbali ñu su lélu wéso yit ñuy ñaax wa Louga gis nañ né fi mu tollu ni tay Louga bokku na ci lu gëna bëri corona bi ñaar fukk ak juroom ñaar wala juroom ñatt yegg nañ ci wa Louga yeenit gor gor lu leen ndax Louga benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar na ngeen dégg li ministre de santé bi wax képp koo xamante ne yaa ngi génn fii ci Louga defal sa masque Jakarta yi nañu bàyyi yeb nit ñi saret yi comme niñ ko nit ñi waxe benn nit wala ñaari nit soo leen ko defee ñun waa njaamboor mën nañu faj suñu bopp nañu góor góorlu ndax Louga ñépp ay mbokk lañ ñun ñépp dañoo yéenante jàmm tamit metti na ndax Louga amul ay usine amul fu nit ñi di liggéeyee li fi doon dugal alal as néew mooy alhamdulillahi rabbil alamina tukkikat yi te tukkikat yi gis nañu réew yi ñu nekk tey ñoom ci seen bopp liggéeyatuñu dañ leen a quarantaine foofu kon nag lii dafa laaj Louga gën a góor góorlu gën a jàppalante surtout nit ñi nañu jàppalante dëgg la gaa nguur gi mu ngi séddale dund waaye nguur gi mënul yor Sénégal mënul séddale lépp nañu def li yàlla bëgg mooy képp koo xamante ne am na loo yor lu ëpp li nga yore nga sédd ci ay wa sa mbokkub jullit bi nekk sa wet suñ ko defee rek coono gi duñ ko gis Louga yéen lañu am njaambur ñun amuñu lu dul njaambur suñu sañoon njaambur mooy law mooy raw ci àdduna gi yépp kon nag ñun kilifa diine yi fi nekk ñu ngi ñaax waa Louga ngeen gën a góor góorlu toog ci kër yi jàpp seeni njaambur feebar bi am na ndax ñun ñëpp ñu mucc soo leen muccee ñu mucc soo leen muccul duñu mucc loolu moo tax ñuy wax kon nag waa njaambur yal na yàlla defal leen sutura defal leen jàmm defal leen teraanga bi jaahi Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.